jàpp na ni ñoom ñoo ñuy rey mais c'est un problème. c'est pas un problème xam nga lu tax. oui. ils ne peuvent pas faire sans FMI ak Banque mondiale pour l'instant. c'est-à-dire foog. mais li fi daan am rek mooy amat kon. non non. si. waaw may ma ñëw. oui boo ma laajee kañ bu ko tontu nag danga may bàyyi ma tontu. li Ousmane dëxëñ ci programme moom ak ñi mu àndal boo ko bëggee exécuter. programme la booy togg di réajuster waat certains secteurs clés de ton économie. di réinvestir ci yeneen secteur changer priorité d'investissement yi soppiwaat sa budget soppi fi ngay puiser say ressources mën a libre mën a indépendant mën a dérouler li nga bëgg. Paris ne s'est pas fait en une journée. du dëgg. liñ bëgg ñoom indépendance boobu affranchissement boobu ci institution internationale yi. c'est un long processus. musuñ la wax na la buñ ñëwee tey tak au pouvoir dootuñu dépendre ci FMI dootuñu dépendre ci Banque mondiale dootuñu dépendre ci institution internationale loolu musuñ ko wax loolu kenn mënu ko. dañu wax ne ñoom projet bi ñu bëgg jaay Sénégalais yi. Sénégal bi fa la jëm. projet bi ñu nekk di bind quoi. waaw déedéet projet bi nekk di dérouler. non déroulé wul parce que Ousmane Sonko nee na dañuy bind projet bi ci troisième trimestre bi de l'année 2024. Ousmane Sonko ko wax di en conseil des ministres. dérouler bind projet wala exécuter projet. non bind lan. non bind la wax. lan lay bind. ah mais moom moo ne dina lan lay bind. non projet bi ne Ousmane Sonko ci conseil des ministres mu ne dinañu bind am na kuréel bu mu taxawal. waaw goo xam ne si ni moom ci boppam dina ko saytu. ñu war a bind projet bi mu war a jeex. projet Pastef mu war a jeex ci troisième trimestre bu 2024. beneen trimestre projet. non trimestre maanaam ci presque fin. beneen phase projet bi la waa léegi yow projet bi mu la bindal jox la ko nag. projet non bindul projet gisuñu projet en tout cas. man gisuma yow gisoo projet. non non j'ai pas vu de projet. arrête-toi. Sérieusement non. arrête-toi. kañ nga gis projet bi yow. c'est un programme. non je dis pas programme. la preuve. waxuma programme bi basi bu Diomaye bind. waxuma la Diomaye. non d'accord mais dama la. lan moo waa léegi kaay ma wax la ne la am nañ projet ou pas. waaw. pourquoi ñu leen di fàttali na yéen a newoon du ngeen cumuler fan lañ ko bind. non dañ ko wax la. loolu discours la. déedéet seen projet la ne. non defal nag Mahfouz xaar. d'accord li ma wax dafa am solo. oui. appel à candidature pour certains postes de direction et de service fan la nekk ci seen projet la nekk. le projet ça existe nit ñaa ngi ciy jël li leen neex di leen ceevaar. non defal xam nga programme bi nga xamante ni ma ñëw dama lay leer ma ñëw waaw damay leeral rek nga continuer dafa am lu Bassirou Diomaye Faye wax bi mu génne ci kaso non Bassirou Diomaye musta wax ni appel à candidature ci yenn postes yi loolu Diomaye musu ko invoqué. si wax na ko déedéet si wax na ko musu ko invoqué wax na ko ci vidéo waxu ko loolu seen programme la nekk wax na ko defal ndànk ma wax la ak caisse noire bi non defal ndànk loolu seen programme la nekk moo tax sax nit ñi doon ko wax na ko ce programme bi bindut carrément def na pour certains loolu seen programme la nekk. waaw sans comprendre programme boobu mooy le projet de Pastef ci lañ dëxëñ. mais Bassirou nee na loolu baaxul parce que dañ ko bind dafa yàkkam ci kaso bi la nekk waxut boobu de xam nga ban moo baaxul. oui programme mu coalition Diomaye. waaw bokkut ak programme bi Ousmane bindoon. ban ana programme boobu. boobu nag. li yëpp nekk. boobu la li ngay wax ni yëpp nekk. le 2019 la. programme 2019. mooy programme bi Pastef defar pour un Sénégal meilleur et nouveau programme boobu ci la lii lépp nekk li ngay wax nii lépp ci la ne programme coalition Diomaye ci présidentielle bi. moo am lu ñuy joyantiwaat ndax am na erreur yu ñu ci def bokkut de. donc on a deux programmes. non programme bi lu soppeeku mukk waaye jamono ju nekk dafay méngoog jamono. mooy dañ koy réagir maanaam c'est pas des fainéants. ils ont de la matière grise ils peuvent penser ils peuvent écrire bu ñu demee élection locale sax jox la programme. c'est quoi le problème lu tax léegi mu ñu dérouler le projet. mais parce que déjà ñu bëgg a jàpp agrippé wu ci. le plan Sénégal émergent mënuñ ko dérouler ñu bëgg a agrippé wu ci plan Sénégal émergent bi nga xamante ni. ñoom taxaw nañ fii ne c'est un plan Sénégal endettement mais plan Sénégal endettement soo ci bëggee ne ci ngay jàpp suñu sukkandiku pour dem. des fois yaay tay li ngay laaj. non tayuma ko. Ousmane Sonko moo taxaw ne plan Sénégal émergent ay naxaate la plan Sénégal émergent yóbbu bul fenn Sénégal plan Sénégal endettement sax la ko tudde mujjee tudde ci kii bi mais plan boobu tey mënoo ñëw nga ne yow ci nga bëgg continuer tamit réew mi. waxu la loolu mais loolu la wax. non yow yaa wax loolu. oui xam nga moom lu mu la wax. oto bii ma yéeg. oui
nga xam ne baaxut amut frein bi day maas. danaa fexe ba du mbëkk miir bi Ousmane loolu la wax daa cëppeeru ci oto Macky Sall gi oto bi di daw vitesse bu bëri doole. waaw te frein ya baaxut. xam nga Ousmane fi mu toll nii xam nga lu muy def. essayer de sauver oto Macky Sall gi. ñi ci ne ba oto bi du mbëkk miir saaraat ñu dee mooy lim fi fekk dana jéem nu mu ko taaba ba ñun xiif du ñu rey prix du exploser. bu taaba nag ba oto bi agsi mu wàcce ñu ci oto bi yàbb ñu ci otoom nag mooy projet bi mooy budget bii di ñëw. mais bi ñuy toogee ba léegi nag man dama gis ay réalisation Macky Sall rek la ñuy wax di nekk di wax ah. déggoo man la oto Macky Sall la ñuy muy le BRT muy le pont. oto Macky Sall la ñuy pont Rossé bi bu Macky Sall bi kii demee bi Diomaye demee président de la République Diomaye Faye demee Mauritanie gis nañu muy wax ci affaire pont boobu nga xamante ni Macky Sall moo ko fa def. BRT bi ñu ngi ci wax ne te ŋàññi woon nañu ko fi ne baaxul. dugg na fi génn tey lañ ko gën a maintenir. mais waaw mosuñu wax na la BRT baaxul. moom la ñuy taxaw di ko wax nag. nañ sax nañu commencé exploitation bi parce que là war nañu ko mën a taxawal ci conseil des ministres bi laa wax ba léegi. man wax moom ba léegi loo xam ne si maa ko wax. man da nga bëgg ñu buddi BRT bi sax. waxuma ko de. mais dama ne la boobu ba léegi ñun li ñuy wax waxuñu ñu lu bees quoi. la boobu kañ la. Diomaye kañ la falu. def na weer de. waaw en 9 mois da nga bëgg Diomaye créé ci. non créé wul de. mais ñu wax ñu lu bees. dafa la da nga en 1 mois da nga bëgg Diomaye wax la lu bees. waaw Mahfouz arrête-toi. si loolu laa bëgg. non loolu moom mais li fi nekkoon moom bëgg moom waxaat ma ko. parce que loolu mi ngi fi ba léegi 1 mois. non buñ la. barki démb la def 1 mois. d'accord maanaam Diomaye barki démb. mais bu deful na ma wax. may ma ñëw président barki démb lay door a fayee. waaw mais na ma wax. non président doy na ko rek ci liggéey. oui. oui. defar yàqu-yàqu yi fi Macky Sall bàyyi. loolu rek doy na ko ci liggéey. yan comme lan. bëri na. wax ma limal ma. déjà fay mois bii passé rek c'était tout un problème. waaw fay mois bii passé rek c'était tout un problème ñu ngi jëm ci tabaski. et pourtant cette réunion bi ak Banque mondiale nee nañu ñu am nañ def na fi 360 et quelques milliards mi ngi ci caisse Sénégal. loolu lay dara waaw mais waxuñu woon loolu dañuy waxoon les caisses sont vides. waaw loolu mooy les caisses sont vides. non xam nga lu tax les caisses sont vides. en 2024. les charges de l'État ont doublé par rapport en 2012. T'appelles sur Google. mais c'est normal. xaaral ma. c'est tout à fait normal oui 2012 ak 2024. fonctionnement de l'État ak salaire yeeg yëpp doublé na par rapport ak 2012. c'est tout à fait normal. 2012 Abdoulaye de 400 milliards la fi ba. Macky Sall ba fi 300 milliards. tu trouves que c'est normal ñu ne les caisses sont vides. non yow fii taxaw nañu fi ngeen ñu ne. les caisses sont vides. Abdoulaye Wade bàyyi fi woon dara. Macky Sall il a fallu non taxaw dama ne Macky Sall il a fallu. Macky Sall non waxuma lool mais dama ne la. déedéet loolu kan la. Macky Sall loolu c'est faux. il a fallu mu dem France c'est archi faux. pour mën a am xaalis bu Abdoulaye 400 et quelques milliards la ba ci caisse yi. 400 et quelques milliards la fi ba. yu kenn dul tegg li ma la wax nii. Idrissa Seck taxaw na ouvertement ci tool wax ko ba àgg ci 1000 francs yi nan la mosuñ fi fekk kees yu vide en 2012 loolu la fi Macky hérité 12 ans après Macky laisse moins que 400 milliards lu yokkul da nga wàññeeku pendant ce temps là charge état bi doublé na mais loolu rek musiba la yow tu hérites d'un pays ñu jox la kees yoo xam ne 400 milliards a ci ne nga doublé charge wu salaire yi masse salariale bi. budget de fonctionnement bi yëpp ngay dem ba fi 300 milliards. mais loolu 400 milliards yi nga xam ne laa gisul fenn laa déggu fenn ah. damal tàppe sur en 2012 maa ngi koy soog a dégg maa la ca renvoyé. Idrissa Seck wax na ko. ak si ci centaine de millions yi. ak si defal na ankañ. ak si ci centaine waaw may ma wax la ankañ. déedéet boobu demul. 2012 ñoo accédé au pouvoir. d'accord mais nem bu nekkoon ci nguuru Wade tamit. non déglul li ma lay wax. moom ak ñoom Macky Sall ñoo accédé au pouvoir. d'accord mais moom dafa teel a génn mu njëkk a génn. déedéet waaye bi muy génn boobu fekk na mu waaye ba Macky di dugg ñoo ànd dafa dugg ba pare génn. génn waaw. waaye ba ñuy dugg bañ duggee xam na ni. fa fekk Idrissa Seck dem na élection contre Macky Sall. contre Abdoulaye Wade. non yow déggoo li ma la wax. d'accord mais dama la bëgg wax ne dafa teel a génn moom. moom teel na génn ci nguuru Macky nguuru Abdoulaye Wade di bag nguur gi. oui seen loxo teg. si. ñoom ñoo duggandoo moo ñoom Macky bi Macky di dugg ñoom ñoo ko accompagner. d'accord bi mu génnee wax ko. Mindif mu fi ko tontu bu génnaan midi 5 gars yi génn rectifié ko. léegi yow mi ñu bàyyil 400 milliards 12 ans après nga léegi 300 milliards. ci boo xoolee charge yi nga war a xam ne kees yi dara newu fi
loolu mooy dëgg. dara nekk fa. léegi nag yow musiba boobu boo ko fi bàyyee rek ñu war ko joyanti. loolu rek doy na liggéey. doy na la rek président Diomaye doy na ko rek réew mu nekk en faillite bii ñu ko legee. yéen parce que li ma ci jaaxal mooy joyanti gi ñu ko nar a joyanti ci la Macky Sall doon def lañ ko doon def pour joyanti ko man c'est ça mon problème. waaw loolu nag da ngay toog xool fii ci kanam. résultat bi lan lay joxe mbàllum suuf foncier nekk na loo xam ne si ni tamit. loolu rek ci musiba yi lu nekk waaw d'accord man dinañ ci ñëw parce que loolu tamit lu doy waar la ñu gis ni ñu yore suuf ci en tout cas ci fii ci Sénégal.